kenn dong moo xaw a lënt sama xel nag maanaam ordonnance yi moom bu dee ñoom ñoo lay faj ba pare ordonnance yi ñuy fexe ba dimbale ñu ko dañu koy may. Ah sëñ bi laaj bi bu ñëwul woon dinaa am gàcce lool ndax fi ñu wër ci Sénégal gépp dañuy joy ordonnance. Ordonnance yi seer na garab yi seer na waaye na nga jàpp ne bu dee ordonnance lañ la bindal nga koy jënd ca pharmacie ba ca biir hôpital ba bu ordonnance bi di jar ñaar téeméer ñeen fukk ngay fay. Bu dee ordonnance bi nag yaa ngi koy jënd ca pharmacie bi ba ca biti nguur gi nee na jëlal naa la téeméer ba nga fay téeméer ba. Li da neexati li moom neex na moom neex na moom seen moom da la sa carnet ci cotisation yi mag amul benn problème soo demee ca pharmacie ba nga xam ne moom la mutuel bi signer këyit soo demee ñu jëlal la en charge ndax lii état bi moo ko jël waaye lii nag mutuel bi moo ko digaale ak yow kon daf koy jël loolu moo amul benn problème.